wa rahmatullah jërëjëf sëñ Saliou tubaarkàlla bu so laaj nga lu am solo lu mat a bàyyi xel kii nga xam ne day jëfandikoo weddu maaxuus waaye safaan yi ñu wax ne yëpp werdu lee sa diggante ak moom tiwut moom mi ngi koy def ndax loolu li muy tekki mooy daa mëtu saat yi wala déedéet tekkiwut loolu war nay góorgóorlu kem kàttanam sax waaye loolu ci di seytaane yi yàqee doomu aadama loolu ci la bokk ndax li ñu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar yàlla du juum julli daa war a sa diggante ak yooyu waaye mën ngay julli te doo sentir loolu sa bopp ak wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i idaa da'aan ku ma ñaan ma wuyu ngay ñaan yàlla te gisoo sa bopp ca na ngay ñaane dama ngay dikke noona yooyu yëpp ak ñuy wax ne seytaan alxuraan def sa diggante ak seytaane ak tudd yàlla sa diggante ak seytaane yëpp ñu koy wax yow nga gis ne yaa ngi def lañ wax te taxul nga daj ca la ngay daj taxul nga daj ca la ngay làmb loolu dana doon lu seytaane ja ba yàqal jaam bi ci mu jàpp ne kon lii amul njariñ naa ko bàyyi ëpp naa def sax ca rek lu baax boo koy def léegi nga ne lu baax damaa jigut fekk day dajaloo ji ay moromam rek buñ booloo ba xëpp sa kaw nga xam ne lu baax jigéen wut kenn léeg-léegi nit di def lu bon ab safaan ba noppi ay mbiram yëpp mel na luy jàkk du yëg benn gàllankoor du yëg benn coono du yëg benn xat-xat mu jàpp lu bon da koo jig ñu fekk day dajaloo rek bu dajalee morom ba xëpp sa kaw da nga xam lu bon jigut kenn morom lu baax luñ la wax nga di ko def lañ ci diggee sax ñàkk koo yëg ak sa ñàkk koo def ba mu tee ngi gën a kontaan ci lu baax la te di gën di ko sax waaye nag ngay tuumaal sa bopp te xam ne sax manqué te doon xëy na ndax tuumaal gi sa bopp dana lay gën a dimbali ci ngay gën a mat di gën a góorgóorlu di gën a saytu charte ak melokaan yi nga war a doxe suñ musaa suñ bay jaxlo xanaa loo bëgg a féqal bu loolu dikkul sa bopp sikkal bul sikki yàlla loo bëgg a féqal bu loola dikkul sa bopp sikkal bul sikki yàlla loo làq santal loo ñàkk tuubal bakkan bi yeddal bul yedd yàlla loo làq santal loo ñàkk tuubal bakkan bi yeddal bul yedd yàlla kon loolu moom ëpp naa def di jaamu yàlla ne lañ ma ci di gisuma ko kon naa ko bàyyi wala baaxul déedéet loolu sax suñ bi junjee na ko ci masaari wane ne yi seytaane yàqale jaam ci la bokk dalay xamal ne bàkkaar sangam yaa ngi koy tuub te mënu koo bàyyi kon sa tuub yàlla da ko nangu te bàyyil wala déedéet gën caa sax te gën a góorgóor gën a dëggal rek da nga xëy su moon defara ca fatxu insha allah taala kon kéwédma xuus lañ te diggee ci ne boo ko def lay dimbali ci nga mën a tënku ci yoon yàlla mën a sax ci ndigal yi mën a moytu tere yi mën a def naa mën def nangam loola boo gisu ko sa bopp it bu mu tax nga bàyyi sax ci rek te gën a góorgóorlu te jàpp ne sa bakkan moo ci ne ci manqué te wala yu mel noonu rek nga gën a góorgóorlu sa kem kàttan boo ko defee yàlla mën laa gàttanu bopp insha allah yàlla nañu yàlla gàttandu yàlla nañu yàlla womat ci leeram yàlla nañu yàlla gindi ku sax dàkk yàlla nañu yàlla xiir ci boppam te xamal ñu boppam te sarax ñu gërëm moom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh